niñ ko mëna jappé moy manam liñuy jëlé ci askan wi ci walu kom défar ko ci budget dafa wara dem ci askan lool nak da fay laaj ben doxalin bo xamanteni ñi nga xamni ñoko ñëkke sumu moy ñan moy acteur yi moy ministère yi nga xamanteni parce que ministère bu né amna walu wo yoré ci réew bi ki day yor web yaram ki yor jangale ki yor sécurité non lañu lënkolo ngir manam yorom réew liñ ci japp nak moy lutax ñu andi réforme yi moy demé ki ne ni ñuy joxé budget bi ministre bu ñeu assemblée dañ lay natal né la daw amone le 10 milliards ren ñu dolli le 1 milliard am nga 11 milliards demal nga liggé ci li ñu bëgg nak ci li changement yi na la ñëw moy da ngay ñëw nga né man sama ministère bi santala yoré dama bëgg wër gi yaramu ndaw ji bëgg wër gi yaramu jigéen ji bëgg wër gi yaramu sénégal bu boba nga né lool nak ngir ma def ko digël moy jox nangam bu ba ñu dinañ la ko jox waye nak yow dañ lay nax ne la ba nga ñëw deux bala ñu la jox da ñu wax lool nga ñu la joxoon fo ci tollu am ñoko utiliser lool nak mo motax ñu yoma wi japp ni am nañ ko tambali ko melni Burkina Faso 2017 commencé nako ñun mom 2020 inshallah lool lañu nara def li tax nak ñu dajalo ak yeen tax presse bi su bëggee lo xamanteni dana jall fi ba kéddu bu dana jall ba ci fu gëna sooré parce bi ñoom ñoy def débriefing ñoom ñoy def ci rédaction yi pour joxe information yi motax ñu ne dañuy def formation en ligne ndax xaré la université dañoo maye ni nit ki ci portable lañ def day dugg ci internet bi jàng fa lu mu bëgg jàng ñu ne do mëna déplacer fonctionnaire yi nekk yépp kenn bu war a paquet di leen Dakar di leen former ñu ne boo ko defee en ligne woo presse bi ñoom ñu yëg ni loolu am na dana tax ku nekk bakkel moom bu fekkee ni sax dafa nekk ci préfecture ba yore financé comme géré dina ah am na lu bett ka presse bi dégg naa tey xaara ma dugg ci ndax boo duggee ci internet bi surtout ministère des finances da ngay am loolu donc maanaam en ligne bi day tax nga mën a former ñëpp ñi nga bëgg a form waaye formation bi yemu la ci ñi géré budget bi ndax élève bi jàng ci naam wala étudiant bi nga xam ne day jàng nekk université ñoo ñu ñooy génn suba tamit yore réew bi kon ñoom it laaj na ñu xam ne loolu am na nga xam ni jàppal na gi ci ne mooy da ngay toog fa nga toog connecté wu dal di am li nga bëgg ci au moins nga xam ni grosso modo ci gàttal am na kat lu xew ci finance publique loo xamante ni nit ki war na ko mën a xam moo tax ñu def ko en ligne te loolu nag coopération luxembourgeoise ci lëkkaloo bi mu lëkkoo bi Sénégal jàpp ci bu baax ngir ñu mën a am li tey moo tax ñu nekkoon loolu maanaam ci terrain bi maanaam fexe nañu ba dajale secrétaire généraux yi nga xam ni ñoo nekk ci ministère yi nga xam nga ci ministère secrétaire général bi moom daanaka mooy li ñu wax mémoiru service bi léeg-léeg ministère sax ministre bi jógee fa waaye doo gis secrétaire bi jógee fa ci saase donc maanaam ñooñu comme ministère yi xaw na ministre yi xaw nañu seen temps xaw naa jafe ñu xawal xat donc ñooñu te ñoo sëcc ci ministre yi fexe nañ ba dajale ñooñu ñëpp di tëdd cabinet ak ministère yi ñëpp mais dajale ni ci benn atelier waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne ñooñu comme ñoom ñooy joxee maanaam ndigal yi pour ñu doxal ministère yi parce que secrétaire généraux yi ñoom ñooy les chefs des services dans les ministères donc fexe nañ ba dajal ñoom waxtaan ak ñoom nga xam ne bu boobaa ñoom ci si réunion yi def danañ mën a wax ni lu bees kat ñëw na suba kat nii lañ ko far a defee li ngay wax na ci déconcentration dafa am loo xam ne dafa amoon ministre des finances rek moom la yoon joxoon mu war di maanaam joxe ndigal pour ñu dépensé ak di wut ay retet maintenant bu ko assemblée autorisé exécutif bés mort bi waaye ngir léegi dañoo bëgg a gën a gaaw ci résultat yi bëgg atteen loolu dafa moom rek da ko daan def moom da koy téye ngir département léegi nag ministre yi léegi ñoom am possibilité ñoom it léegi di ordonnancé di joxe ndigal pour ñu war a def seen dépense waaye nag loolu day ànd ak ñoom it dañu am responsabilité vis à vis ci cour des comptes nga xam ni tamit loolu lañ koy war ñoom it bu ñu defee loolu dal di ne ah lii kat yow yaa ko def kon da ngaa war a naan ko ba tax na dana am sax ay këyit yoo xam ni boo defaree sa budget léegi di ministre da ngay def sa budget ba pare nga boole ci li ñuy wax rapport annuel de performance da nga naan man kat bëgg naa def waaye boo pare nga def en fait da ngay def projet annuel de performance maanaam da ngay njëkk ne lii laa bëgg a def boo defee ba pare nga def rapport annuel de performance ne ah lañ ma waxoon kat lii laa ci def te loolu dañ koy yóbbu ba ca cour des comptes ci magistrat yi ñu saytu ko ñoom ak assemblée ba xam loolu nga xamante ni dañ ko nañ la ko jox ay moyens.